gars yi avocat Sonko la maa leen nuyu di leen ziar ma leen di ñaanal jàmm di ko ñaanal sama bopp gars yi matériel agricole bi président Ousmane Sonko li mu ci waxoon daf ne woon ren dañ koy jox militaires yi maanaam soldats yeeg gendarmerie ci la bokk ak ñoom seen ñooñu ñoom ñoo koy séddale ñun ñëpp ñu rafetlu woon ko ne ñooñu la buñ ko séddalee gars yi yëpp dinañ ci jot. mu am na ñu doon xataraayu mooy ñi ñu ko daan jox ñu koy pàccoo ñooñ ñuy xataraayu waaye gis ngeen lii matériel yi dem na fi mu war a dem ñi ci war a jot yaakaar naa ñi ngi ci jot fi mu toll nii gis ngeen ko li war a dem lépp mi ngi en place fi mu toll nii muy engrais muy jiwu muy poudre rek yëpp yoo fa war a dem yëpp yu baykat war a soxla tañ war leen koo fournir ak machine yeeg ñoom seen yooyu lépp mu ngi sur place soldats yi ñu ngi koy séddale ni ñu ko war a séddalee baykat yi nee nañu jot nañ ci te jàpp naa ne li ngeen am ren jii nii li ngeen am ren gëj ngeen koo am ndax nag ñi fi nekkoon liñ daan joxe niñ ko daan jox daaw ñu doon ay baykat dañ leen ko daan jox ñu séddoo ko dem yóbbu ko jaayi ko ñëw jël seen xaalis toog tey nag ca baykat yàlla dem directement ñen ñoo koy séddale les gendarmes soldats yi ñoo koy séddale cay président Ousmane Sonko li ngay xalaat cay président Diomaye yàlla na leen yàlla lafal cet yàlla defal ñu mbay mu nangu mbay mu neex tam doon suñu njiglaay doon suñu muur barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Sénégal yàlla na am jàmm